jëfatee sama gars yi Mister Shake la depuis Manhattan New York gars yi tey dañu ñëw defal leen benn vidéo ci li ñu war a mën a tuddee affaire Kaliphone Sall Adja Thiaré Diaw benn jigéen la boo xam ne dañoo yeewu tey ñu wax ne Kaliphone yàqu na Kaliphone mi ngi ci guuta bu rëy ndax dañ ko jiiñ siif dégg ngeen bu baax li ma wax Kaliphone dañ ko jiiñ siif jaajëf waay sama gars yi nu mu demee benn sénégalais taximan bële ndeysaan Kaliphone loolu lañ ko jiiñ de dafa siif benn xale bu ñuy wax Adja Thiaré nu mu tuddati Diaw léegi Adji Sarr Adja Thiaré vraiment Kaliphone ku ko xam-xam ne dafa lakkal président Sonko ci di ko tuddee naan yolam géño di wax ne président Sonko dafa siif Adji Sarr waaye tey moom la ñu jiiñ siif ndax dégg naa xale bi xaw ma ci boîte la ñu tase benn boîte de nuit après Kaliphone dugal ko ci otoom waroon ko yóbbu Pullman xaw ma benn hôtel mais ci biir oto bi ci la ñu wax ne Kaliphone dafa doon lambatu xale bi Kaliphone dafa doon fóon xale bi bañ mu tëj otoom dégg nañu ay version yu bëri ndax Ousmane Tounkara moom dafa ne Kaliphone dafa dóor xale bi gis nañ ay photo léegi nag après ci la ñu dem gendarmerie de Ouakam foofu Kaliphone dañ ñëwoon sax dañ kaa jàpp mais Kaliphone mujj nañ ko bàyyi Ousmane Sonko war nañu benn photo Kaliphone mu ne loolu kooku Kaliphone la mu sol benn yére bu xonq Kaliphone aussi gis nañ ko mu def live ci guddi gi live bi guddul di wax waxu gàmm sol yére bu xonq Ousmane Tounkara nee na Kaliphone gars yi dañu bëgg nëppee enquête bi bàyyi ko mu dem ngir xaritu Marème Faye Sall la ndax dafay défendre di attaquer Sonko waaye xale bi li ci doy waar mooy xale bi tubaab la man gis naa benn post xaw ma Facebook la xaw ma ci réseaux sociaux yi xale bi bu dee xale bi la mu bind ci français yu wóor bu wax ne Kaliphone daf ko violenté daf ko siif ba pare daal di ko dóor waaw Mister Shake la gars yi gis ngeen ma maa ngi nii ci mbedd New York yi war a dem doxantu ji ba Times Square mais vraiment démb ba may def live Times Square ci la sama benn abonné ma wax ma breaking news Kaliphone jàpp nañ ko Kaliphone nag dégguñu mu yàbbi ci dégguñu diñu ci mu yëy ci mais li ma jot a liir dafa mel ne am na leen lu ma liir benn post bu ma liir ñu bind ñu ne Babacar Kewlo am na lu mu ci jot a expliqué Kaliphone nangu téléphone xale bi ne du ko jox déposé xale bi ba këram mu déposé xale bi ba këram xale bi ne ko jox ma sama téléphone Kaliphone ne bañ bu ko jox ndax dañu am ay message xëy na Kaliphone dafa bëggoon dindi message je sais pas après ci la xale bi yuuxu yaayu xale bi génn Kaliphone nag ci la doon xëccoo di caabi bi di xeex xale bi en tout cas doy na waar Ousmane Tounkara dafa naa war nañu ay photo yoo xam ne xale bi ci digg ginnaaw dafa am ay gaañu-gaañu xale bi dafa mel ne bët bi dafa néewi xale bi nee na ci li mu expliqué matt na Kaliphone matt ko mais en tout cas lii Kaliphone mu ngi ci guute bu rëy xale bi nag dégg naa dem na ba uti certificat médical loolu la ko policier Ouakam wax après nag bu certificat médical bu génnee ci la ñuy def confrontation bu dee li ñuy wax dëgg la ne Ousmane Kaliphone dafa jël loxoom daal di ko dugal gars yi ngeen baal ma ci awra xale bi loolu moom viol la te Kaliphone bu boobaa dina am problème voilà lii nag dafa c'est un peu paradoxal yow nga jàpp nit sonal ko Ousmane Sonko di ko jiiñ
ne dafa siif ci affaire Adji Sarr tey nag yow la ñu jiiñ tey yow la ñu jiiñ ñun waxuñu ne Kaliphone moo def waxuñu ne Kaliphone deful parce que bu doon li tax ñu bàyyi ko ça veut dire que xëy na enquête bi am na lu ci des sa leer kon nag ñun duñu wax mais de toute façon jiiñ nañ ko waaw kon Kaliphone tey xëy na lii bu ci jógee dina xoolaat bu baax parce que jàpp président Sonko di ko jiiñ ci affaire Adji Sarr te Adji Sarr indiwul benn preuve yow nag ñu indi li ñuy tuddee luy nduru ay preuve parce que gis nañ gaañu même bu dul sax viol mais gis nañu gaañu gis nañu lu bëri daal loo xam ne xel mën na ci teey yéen may dégg léegi ana Gabriel Kane mi nga xam ne xaritu Kaliphone la du ma ne ay xarit lañu mais temps yi rek ñoom ñaar defoon nañu live te Gabriel Kane moom moo fat Adji Sarr lii vraiment doy na waar dafa mel ne président Sonko képp ku ko créer ay problème rek Ousmane Tounkara day ñëw rek génnele ay dossier ndax Fatoumata Fouta Tampi moo fi njëkkoon sonnal président Sonko Fatoumata Fouta Tampi jékki-jékki Ousmane Tounkara génneel ñu doomam tey nag Kaliphone moo sonnal président Sonko tey Ousmane Tounkara génneel ñu benn cas wu Kaliphone léegi Gabriel Kane moom mi nga xam ne dafa ñëw pour nee na défendre jigéen léegi dinañ xool ndax Kaliphone dina wax dara ci lii bu dee dëgg la bu dee Kaliphone dafa dóor xale bi bu dee daf ko gaañ bu dee daf ko siif affaire bu doy waar la Ousmane Tounkara nee na xale bi tubaab la kon Kaliphone bu demee France si léegi boobu problème ba xale bi tubaab la même bu dee Sénégal dañu nëppee enquête bu dee France kenn du ko nëppee kon lii c'est un vrai problème bu rëy ngir Kaliphone Sall l'accusateur accusé waaw lan lañ mën a waxaat ci cas bi li ñu mën a waxaat ci cas bi mooy Ousmane Tounkara moom nee na am na ay audio yu mat 1 heure de temps kon même bu fekkee ne Kaliphone enquête bi jàpp ko Ousmane Tounkara le cas Kaliphone day continuer ndax Ousmane Tounkara bu boobaa dina mer dina fekk audio yi mais Kaliphone bi ñu ko jàppee dina doy waar trop ngir Macky Sall ndax dinañ ne gis nga Macky Sall ñii ñoo koy défendre ñoo xam ne dañuy siif jigéen ñoo koy défendre waaye Kaliphone bu ñu ko bàyyee dina indil problème Macky Sall parce que bu boobaa dinañ ne Macky Sall gouvernement Macky Sall dafay protéger ñoo xam ne dañ leen jiiñ siif mais comme ni mu leen ko waxee xamuñu ndax moom moo def wala deful léegi ñun dinañu toog dinañu déglu Kaliphone ba xam ndax moom dina génn mu expliquer lan moo xew ndax bu génnee dafa naan xale bi dañ kaa yónni ci moom ngir mu piéger ko moo xam lu muy wax waaye moom waroon na am expérience Kaliphone nekk koo xam ne dafa voyager waroon na xam ne bu ñëwee Sénégal dafa war a def attention mais vraiment man lii bett na ma ci moom koo xam ne dañ ne Macky Sall da laa delloo si amatuloo këyit nga ñëw di xale bu nekk France xale bu dëkk France jiiñ leen ne da nga kaa siif kon yow boo delloo France ndar gaa amaat problème te Ousmane Tounkara yemu fa nee na am na beneen xale bu génn bu ne Kaliphone mës na ko def lii nag bu nekkee dëgg Kaliphone mi ngi ci problème buñ ko jàppee mi ngi ci problème buñ ko jàppul mi ngi ci problème ndax fi mu nekk nii lii day tax Macky Sall dootu ko mën a yóbbu fenn gis ngeen keroog ba ñuy ñëw fii Macky Sall bu ñuy ñëw fii ñu gis Françoise Hélène Gueye def benn live ak Kaliphone ñu bëri Macky Sall yóbbu leen ay mbër partout mais Kaliphone gisu leen ko mu ànd ak Gaston Mbengue mi ngi doon laaj sax Gaston Mbengue ci biir live mais Gaston dañ ñëwoon dafa occupé kon lii dafay gën a yàqal Kaliphone bu fekkee ne li ñu wax nag Macky Sall dafa ko woo ba Sénégal daal di yàq kayitam kon Kaliphone doy na waar mais comme ni mu leen waxee rek lii kaa la te xam ngeen ne Adamo dina ci dugal loxoom ndax Adamo dafa amoon problème ak Kaliphone te lii damay ragal mu gën a yàqal Kaliphone mais de toute façon ñun ñu ngi xaar ba xam version Kaliphone lan lay doon ñu ngi xaar ndax certificat médical bi lan lay wax ñu ngi xaar ba xam yaayu xale bi lan lay wax mais en tout cas lii doy na waar trop Mister Shake la maa ngi nii New York gars yi di leen wax ba beneen dinañ leen defal vidéo vive le président Sonko vive Yewwi Askan Wi vive le Sénégal laaj leen partagé leen ba beneen merci